waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa Médina yëpp tey nag ñu ñëw fii ci police su Médina di dalal sunu gan gi muy le commissaire Mamadou Ndiaye Fall. voilà tey nag comme li président Diomaye di wax maanaam chaque mois chaque mois samedi bu njëkk dañ war a nettoyer dëkk bi léegi nag bii defe naa ne ñu jagleel ko ministère de l'intérieur ñu ne nag ñun waa Médina. fii la ñuy njëkkee parce que comme fii mooy sunu commissariat fii lañ ko war a njëkkee di remercier tamit toute la police di remercier tamit sunu frère muy Moustapha Diop bu Awalé di nuyu toutes les Médinois di wax ne nag ñun ak la police benn lañ parce que ñun ñii di wax ak yéen ay politiciens lañ je suis le vice coordinateur Pastef bu Médina kon ñun ak la police benn lañ ñun ñoo war a jàppante ñun ñoo war a defalante ñun ñoo war a doxalante loolu nag peut-être amoon na temps boo xawoon na métti si suñu diggante mais tamit defe naa ne ñàkk compréhension la woon parce que police mënul dem sans ñun it mënuñ dem sans la police parce que bu ñu nekkee ci jàmm c'est grâce à la police c'est grâce à l'armée kon nag dañ bëgg vraiment ñu suudewu lépp loo xam ne am na ay jafe-jafe ci dëkk bi surtout la Médina parce que Médina gis nañ ne am na jafe-jafe yi fi nekk bëri na ay xat-xat yi fi nekk peut-être ñoom ñi nga xam ne habilité nañ ko pour taxawuñu ñoom ñi nga xam ne habilité nañ pour jàppale ñu pour sécurité parce que balaa ngay ne naam ne fa boo amul sécurité amoo dara lépp loo am te amoo sécurité amoo dara kon nag ñu ngi woo Sénégalais yëpp surtout les Médinois ñu bokk ndey bokk bàyyi lépp loo xam ne gis nañ ne baaxul ci sunu commune bi ñu wax ko la police ñoom it ñu am taxawaay bi ñu ci war a taxawee te defe naa ne loolu le président sant di wax tamit comme Faaleen bi fi jóge léegi muy le commissaire Fall ak Diagne ñu ngi nii nekk kal kon Sénégal amul boddwante nañu fexe li ñu uniroon muy sunu force muy kalante muy jàmm mu bañ a wax affaire xeet ak yooyu loolu franchement bëgguñ ko ci réew mi bëgguñ ko tamit surtout à la Médina ñun ñoo bokk ndey bokk baay di nuyu toute la police di nuyu toutes les Médinois lii ñu kii nag incha allah chaque mois ni ko président waxee noonu lañ ko defee ni ko président Ousmane Sonko noonu lañ koy defee incha allah non soutien bi ñu am mooy pour apporter ko la police mooy lépp lu ñu gis lu warul ñu wax ko la police. lépp lu warul ci gox bi comme ni ko commissaire waxee bu ñu gisee ñoo xam ne peut-être ñu ngi ci ñun bokk ci suñu famille te li ñuy doxalee leer na ne baaxul te anomalie lay doon pour toute la population parce que nit ku nekk ci kër di sàcc wala di def loo war ta def mais après da nga impliqué famille bi kon loolu tamit mun nañ la dénoncer te police jàpp naa ne de pour yar la pour correction la bu ñu la jàppee corriger la nga tegwaat ci yoon bi te je pense que ne loolu ñu indi lu ñu njëkk a def daal mooy dinañ leen apporter suñu soutien te loolu moom incha allah dinañ ci bay sunu waar daal. waaw salaamaaleykum waa Médina maa ngi tudd Moustapha Diop nekk le coordonnateur de Awalé Médina. waaw lu waral tey bés bi day inscrire si dynamique bi ñu nekk rek parce que depuis bi mooy suñu 9e édition boo xam ne président son excellence Bassirou Diomaye daf ko institutionnalisé def ko journée setal suñu réew. maintenant nag journée édition bi dañ ko dijjee les forces de l'ordre maanaam waa ministère de l'intérieur ñoo ko piloté donc bu ñu waxtaanee suñu biir ñu ne konk Médina la ñuy dëkk ko def nañ ko ay koñ yu bëri si Médina donc konk ñoom lañ ko jagleel baax na ñu ñëw fi donc si la ñuy waxtaan ak le coordonnateur de Pastef Médina DG de ANAMOL Demba Dioum qui est empêché aujourd'hui moo tax ñëwul bu ñu waxtaanee ñu yebal fii waa JPS Pape Ndoye maa ngi koy nuyu ak waa membre Pastef yëpp ñëw fii waxtaan ak le commissaire mu nañu loolu ko de si am contentement parce que fii également ñun ay doomu Médina la ñu te commissariat bi aussi donte commune yu mu englobé bëri na waaye aussi Médina la nekk moo tax ñu ñëw fii ànd ak le commissaire Mamadou ñu ngi koy nuyu bu baax ànd ak ay éléments am ak waa Pastef ak waa Médina ak doomu Médina également les délégués de quartier am ñu fi nekk pour ñëw gën a defaraat gox bi maanaam commissaire u Médina bi. waaw d'abord man lu may njëkk a wax mooy dañ koy dalal jàmm parce qu'il a été fraîchement installé jaagul ay fan la donc mu def aussi intervention bu am solo su wàllu cadre de vie bi su wàllu sécurité bi te ñun aussi ay acteurs politiques lañu dëkk Médina également donc yaakaar naa ne am na loo xam ñu def ñu war mooy côté collaboration bi côté partenariat bi côté dénonciation bi parce que loolu suñu gisee loo xam ne jëmul kanam Médina wala loo xam ne day yàq image yu Médina ñun kat dañu war a nekk les premiers yoo xam ne ñu war a gën a dénoncer que en termes de collaboration ànd si ak le commissaire Mamadou Ndiaye Fall. asalaamaaleykum man la Alassane Fall superviseur Fass Gueule Tapée Colobane. waaw comme lii nii dañ ko faral di defal même yeneen écoles yi nga xam ne ñu ngi biir Fass Gueule Tapée Colobane saa ñoomee manifestation comme bésu set setal yi dañuy ñëw présenter dañuy ñëw assister andi suñu solution quoi mooy suñu doole ak suñu matériel ñu ànd ak ñoom def ko bu nu mu gën a rafetee daal. waaw moom mooy comme ni ma la ko waxee léegi nii ñi fi nekk nii agents yi may àndal fii à tout moment ñoom dañuy nekk biir police fii
su amee ruq-ruqaan yu wàllu salte ñoom dañ koy nettoyer avant yu mel nii di am léegi si biir dëkk bi tamit suñu moyens ni ñu am ñu ngi koy apporter waa population bi pour dëkk bi gën a mën a set mais population bi tam war nañu mën a jàppale parce que démb rek am nañ si coow rue 6 bi ñu ngi klaxonné ay booy di saaga chauffeur bi mais suñu klaxonné du ñoom ñoo tax ñu klaxonné mais ñi nekk ci biir kër yi ñoo tax ñu klaxonné parce que suñu klaxonné wul ñooñu du ñu dégg pour génnee mbalit mi mais xam nga yu mel noonu day indi yeneen problème parce que amoon nañ ko benn cas ba l'autre commissaire bi fi nekkoon ni balaa muy dem dafa mujjee déféré waajooju boobu tamit ay problème saaku fumée la ñu ne par force dañ ko war a jël te kooku liggéeyu boppam lay rek